asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina mbokki Baay Faal yi ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké Bassir xalifa général des mourides ci ndigalul Serigne Moustapha Mbacké Mohamed ibnu Serigne Mbacké Mohamed ci ndigalul Serigne Cheikh Digal Fall ibnu Serigne Cheikh Fall Baye Góor Serigne Cheikh Digal Fall moo leen digal ay tool yu muy woote fële ca Gerle ci ndigalul Serignam Serigne Moustapha Mbacké Mohamed Serigne Cheikh Digal Fall nee na tool yooyee mu ngi ciy woo bépp taalibe bu yaakaar Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall di ci woo bépp taalibe bu aju ci moom te yaakaar ko baa ngay ab soppe Serigne bi nee na tool yooyee mu ngi ciy woo képp ku ko yaakaar fépp fu ak taalibeem di yeewoo na nga xam ne mu ngi lay woo ci tool yooyee bàyyiwul kenn sëriñ bi di xam ne tool yooyee daf ko yitteel ñor ko lool ba tax na bàyyiwul ci kenn mu ngi woo ñëpp sëriñ bi di sàkku tool yooyee képp ku ca war a teew na nga fàggandiku jumtukaay yu mën a liggéey ci ab gor ndax tool yooyee ab gor la ñu fa wootee jumtukaay yu demee ni pik peel baramin jaasi xepp lépp lu mën a liggéey ci ab tool ne ko taalibe yi fàggandiku ëndaale ko ca tool yooyee sëriñ bi di xam ne nag tool yooyee départ bi jeudi lay tombeel 4 mai di alxames bi ñu dëgmal di ci woo ñëpp kër Serigne Cheikh Digal Fall Touba Paleen foofa la oto yi di déparé képp ku bëgg a dem na nga ñëw foofa sëriñ bi mu ngi ñaan tool yooyee képp ku fa teew yàlla na yàlla faj say aajo communiqué bi Leeru Baye Fall TV expérience fait la différence.